lii lan la. lii Dakar la. Dakar la lii. waaye yow booy baalu doo jënd tàngal ak guro lu dul Dakar nga may indi xam nga yaa ngi may gën a saboté. xam nga lii kay danga may kokkale. waa fis booy ñëw nag nekkal nante dégg nga. waaw nga yoon ndànk rek. sa réewande bi dina jeex. gis nga yéen ñaa ñii nag yéen a may bëgg a neex. yow boy sànq yi xaw ma looy ndur Karaba la sorcière bi. yow xaw ma looy mel ni kiriku nii ba ma. wuyu ma dama ma si Kolle Mbay. waa nekk paaka bu mag bi ma ko abaloon bi may daggee sëdd bi. ba nga tasee ak sam papa ba tey nanguwoo jëlaat beneen góor lu tax loolu. laay sama ñaan nangu na. non gis ma mbëggeel day topp nii ba ci biir kër. lii bu dul mbëggeel lu mu doon. gisuma ko. xool bul wax kontaan naa. xam nga ñu dañoo am ay cours yoo xamante dañ ko doon suñu maam yi. docteur jeeg ñi. waaw ay chirurgien jeeg yi. waaw booy laay man lu tax man ay rab rek lañ may tuddee man bu mbaacu tourné na ma sompat. moom rafet na jantal na man daal bu ma sañoon daal mu nekk sam papa. Chez les colocs, ma fille c'est ça. Chez les colocs. Si partenaires et sponsors nous ont fait confiance. Mame Diarra Déco Sorombe brioche dorée Anne Mariste 2 mu ngi nekk sa droite jano ak Ecobank bi. Smile mooy gu mbégte mi. Woré boutique boo rombee marché HLM xoolal sa droite balaa nga yegg Massalikul Jinaan ci sa ndeyjoor. Déranger Couture chez Vieux Diop. chambre à coucher daal day am ay meubles yu mucc ayib moo tax Mame Diarra Déco daal di jug taxaw ñëw ci seen wet Mame Diarra Déco kenn du yow salon boo koy décorer kenn du moom xoolal ma yi ensemble salon royal Louis XVI ak Louis XIV jóge ba Turquie machallah laf cat dafay am salon 10 places buffet plus 2 miroirs table à manger vaisselier table télé table basse ak 2 tables de coin laf cat Mame Diarra Déco chambre à coucher VIP 11 pièces lépp lay am dafa complet day am ba am table télé lal coiffeuse armoire 10 battants wala 8 battants machallah Mame Diarra Déco décoration d'intérieur demal seeti Mame Diarra Déco Mame Diarra Déco Sorombe brioche dorée Anne Mariste 2 mu ngi nekk sa droite jano ak Ecobank bi jëlal numéro téléphone Mame Diarra Déco 77 478 87 28 Mame Diarra Déco kenn du moom ci décoration d'intérieur Mame Diarra Déco laf cat. Woré boutique boo yegsee ci rez-de-chaussée bi ba fekk garniture yi jóge ci garniture yi dem ci qualité tissu brodé tenue mini Rubia multigama xoolal ma cotonnade bi nag boo ci yëkkati moo gën a mucc ayib gën a doon qualité jeune fille yi ñoom ñëpp dañoo bëgg di ñëw Woré boutique xoolal ma xale yi ak ñoo bëgg la fa yaa lii ci Woré boutique ñu ñëw tànn seeni yëf Woré boutique lépp luy pirxa original am nañ ko ci njëkk yëpp muy yéen pirxa original loo am pirxe am na sax pirxe ba 1 million jëm kaw waaw xoolal ma Eva mi ngi ci brocart yi de Eva brocart la wut si tey ba noppi xool soie yu rafet daal di ko ci teg soit de qualité supérieure soit booy wut ci adduna bi ñëwal fii ci 2e étage bi waaye Woré boutique daa indi collection dallu boppam boo xam ni dafa dem créer ko daal di indi li nga xam ni moom moo di collection bu doy waar xoolal ma lii ci dàll ak saat 2e étage yu Woré boutique lépp luy yebbi lépp luy teral goro lépp luy xew mbokk yi xoolal ma voile brodé yi voile douti tissu pour homme bazin pièce par pièce fil à fil pièce par pièce xoolal ma Fatima yi nag ay pièces su Fatima yu dul jeex détail wala en gros ba noppi Woré boutique boo jëndee ba noppi mën na laa livrer yow jëndal rek Woré boutique 17 avenue Cheikh Ahmadou Bamba Dakar wala nga woo ko ci 77 573 76 96 avec Woré boutique toutes les femmes sont chic. Bonsoir maman, teranga Sénégal wuje du ko yàq takku
yow ni ngay saraxee moo metti sarax boo xam ne ren la ciy xas man du ma n'importe qui ba ngay yëkkati ay cuuraay dama ko jox te sax sarax xoolal dimbali ma rek am na yoo xam ne man xam nga lan la te ku baax c'est à prendre ou à laisser yaa xam jox naa la ko ba pare dugg na si say loxo ba pare dootuma ko laalaat. naa xamoo sarax dëgg waaw objectif bi waaw sacrifice la société bi ñu mel ni yow la ñu bëgg a éliminer xam naa moo tax rek sëriñ bi jox ma pour ma sarax la damay déranger daal jëlal da ngay déranger dëkkandoo yi ban kanam laa war a wan nit ñi ba ku ñu rek luy mbalet lu ñu jox ma ko man mbalet ñu ne dukkure mbalet ñu ne dukkure dama rokku yelwaat du war ma dukkure mooy ambianceur bi ci kër gi du ay dukkure du pare yorul guu bi may yëg sa yaay jël ma mergal sa nijaayoo Mère Galle lay dow laa xoolal sama xarit nga am sa gawe xam naa da nga doon tooñ rek am sa gawe bu lay rey mbaa mu lay ngay dee waaw mbaa ngay wow waaw mbaa ngay nekk góom waaw mbaa ngay nekk poudre waaw def ko jël sa gawe dëkkandoo yi ku jug yam la sarax bu jug ñu jox te du la sarax kat lu lay jëriñ ay lu lay sëqat loo ak lu lay soñ loo rek lañ lay jox ni jaay jàppa jooli c'est les colocs dëkkandoo yi c'est les colocs dëkkandoo yi bonjour papa bonsoir maman teranga Sénégal wujje du ko yàq takku su du ko yàq wujje du ko yàq c'est les colocs c'est les colocs c'est les colocs colocs c'est les colocs c'est les colocs c'est les colocs c'est les colocs waa fils wuy ma booy ñëw nag nekkal nante dégg nga est-ce que naa ci escalier maa ngi dernier marche bi. waaw da ngay yor ndànk rek parce que Mbathio bu yegee mbir yi jaaf day xam de yow ragaloo de da ngaa jàpp de nga samp nii ay waay. baax na waaw defal loolu Jaay Gonzales pour chérise bëgg lu yomb moom opportuniste la ñaari jama la am Mbathio xadi xëri mbagu Mbathio ginnaaw toolu njaay da koy rasaatu ginnaaw toolu njaay da koy allo waaw Safeetu ça va bien alhamdulilah wuyu ma dama ma si Kolle Mbay waa nekk paaka bu mag bi ma ko abaloon bi may daggee sëdd bi waaw kay na ma ko tegal si cag-cag léegi mu ñëw mooy paaka bi am cet li waaw na ko teg si cag-cag rek lu mu waa baax na Jaay Gonzales pour chérise bëgg lu yomb moom opportuniste la ñaari jama la am Mbathio xadi xëri mbagu Mbathio ginnaaw toolu njaay da koy rasaatu ginnaaw toolu njaay da koy rasaatu kii du ma petit pot oui ma kii maa la ko andi kon nga jaay jonge nii jonge bu forox nag forox na kay jaar ci mbedd bi nii rek foraale indil la lii gañ danga ko for lii waaw non mais bon for bi waxin la nag ah waxin la mais sànni ñeeri laa jaar fekk fa pël bi muy ranger lii moo fa desoon ma for ko indaale loolu la. da nga jonge nag ñaari banaana ñaari pom. waaw mais jonge bu forox sax. forox na kañ sa ñaari banaana sa ñaari pom yi. waaw non dëgg la ci bul waxee noonu nag. lii dem naa buñ ko lekkul léegi mu yàqu mu ne mu si yoon. waaye dégg waaye kii dara jotu ko yow itam. bàyyi li ngay wax yow man bu ma neexee wàcceel la fii camion banana camion pomme loolu du dara ci man. yow gën nga doo waxal si bunte bi ngay dugg si. dekaan yootal ak sa tànk teggi kaat bul def biruwee sa tànk boo ko tegee bul teg baneen bi kookaan la. waaw léegi yow man damay wuy téléphone nga may déglu. déglu ah yéen nga ñëw ba sama buntu nekk di wax nopp daa am ku biir. Harito doomu yaay Harito doomu yaay di jaay sama neex nga baal ma
maa ngi jégalu maa may jum franchement je devais pas te parler comme ça li ma wax rafetul nekkatul nga yow borom kër nga je te dois donner du respect dama war a sëy comme la ñu waxee ci Sénégal dañu war a sëy ba dee yow kilifa nga man dama ëpp parfois xam nga fii dafa wet si ma sama yaay nekk fii sama papa nekk fii samay rakk si samay màkk yi xam nga migré baaxul parfois parce que daa wet yow kese la am fii ci réew donc je te demande mon pardon et lii la war a teel. lii lan la. ah essayé rek lii Dakar la. Dakar la de. yaay sama doomu yaay te naa. waaye yow booy baalu doo jënd tàngal ak guro nga ñëw balu lu dul Dakar nga may indi xam nga yaa ngi may gën a saboté ah xam nga ne lii kay danga may kokkale ah. guro dafa kii guro daa weex dafa neexul daal. ah guro dafa weex. saaful. waaye ñun sunu aada. et aspro en italien on dit aspro. waaye waa ma ne aspro bu weexee xàpp laa ci yamale dama ne ñun sunu aada ñun Sénégal booy balu wala ngay takk jabar wala ngay def luy mën a def ci teraanga di baloog yooyu yëpp da ngay jënd guroog tàngal ñun guro la ñu xam waaye Dakar man maa ngi soog a gis lii ci àddina ku yor Dakar di baalu. waaw mais yow sama kilifa nga. waaw yow da nga soxla lu mu gën a neex ci adduna bi. donc lii moo gën a neex moo gën a saf fuuf. te baax na si sa yaram. waaw saf na de wax dëgg yàlla saf na. ñëw waaye nag baal naa la. yow su weeree tam sama xol. xam nga maa ngi soog a xam li tax ma taamu la. bu dee jigéenu Sénégal dañuy tooñ seen borom kër ba pare. rëy baalu te dañuy xam ne ñoom ñoo tooñ te góor. bu toonee jabaram war naa mën a dem ni ko baal ma maa juum jigéen it bu toonee jëkkëram war naa mën a dem ni ko baal ma maa juum loolu day gën a dëgëral seenub sëy waaye dañuy tooñ ba pare des fa ñu des di rëy bu ko defee ku ne jàpp fa nga jàpp rek sëy ba éclaté waaye nga tooñ nit jëkkër tooñ jabar dem ni sa jabar baal ma maa juum wala jabar tooñ jëkkëram dem ni jëkkëram baal ma maa juum loolu day gën a dëgëral seen sëy rek li nga def nii ñun suñu jigéen ñi di ko def man li tax ma taamu la. ñoom ñii. waaw. en tout cas jël naa sa Dakar avec plaisir. ñoom ñii. Mbong Samba Mbo mooy capacoli. Mbong Samba Mbo. mooy capacoli bi ci kër ga. lu maa ngi teg rek mu teg ne. waa ki lu muy mel ni bal bu peer nii. dama sa morom de. waaw Mbong Samba yow la moo tax nga réew yow la moo tax nga fuy yow et puis da nga ñuy jaay da nga mën a ci bët ñun xam nga kañ ñu commencé ci bët. gis nga man nekkuma si compétition. ñun nag ñoo nekk si compétition ñun réew bay bëgg a dee. bu fekkee da ngay wax sa yaay xëri ak mbaaco dañoo bokk ba tax ngay dugg fii di xaaraan si def lu la neex day dakk tay est-ce que yaa ngi ñuy dégg di dugg suñu appartement comme nu mu la neexee di génn day dakk tay sa réewande bi dina jeex. gis nga yéen ñaar ñii nag yéen a may bëgg a neex yéen ñu luwe leen fii ngeen am ni ngeen seen duggaat sama appartement. yow Mboy Sang xaw ma leen dugg Karaba la sorcière di. yow xaw ma looy mel ni kiriku nii ba ma. yow réew nga de gis nga bis ni ko tey fii da nga fiy jox da nga fi mujjee yow ndax xaj ba lañ lay boole mu defal lu garaaw yow. man damaa faale xaj man. gis nga man sekkam dangin mii laa jàkkaarloo taragal ma ko sekkantuma xaj mel ne ma jaar. waaw Mbong Samba kan lay wax dangin da ngay doon dangin. man de dama dangin ma. waaw booy laay man lu tax man ay rab rek lañ may tuddee man bu mbaacu tourné na ma sompat Mbong Samba ne ma dangin. danaa nduroog dangin nag. waaw dama sa morom nga waaye dang. kala waaye dang. aca nging. booy ray na la nag. kala waay. c'est que Tipo yow li nga xamul mooy man sama client yi heure bu ne lañ may woo te lu ne lañ lay laaj la wut loo terrain appartement lu ne waxtu bu ne lañ koy wut. ba si yootal teggil sa tànk ah loolu kañ la daam. xam nga kii maire bi nekk premier da nga fàtte ne dafa feebar. xanaa ñii bu ñuy ñëw bu fekkee client yi des fois mu am ci ñu ëppal
surtout man ki ma doon déggante sànq ko ku rambax la. loolu tax ma expliqué ko li ma ko expliqué. firi nga sa bakkan bi bu ko firee rek yaa ngi surtout si du ko ni ma la xamee yow. Tipo nag yow da nga yow ku bari histoire nga ku metti. bàyyi di ma wax baat boobu. chaque jour ma ne la bu ma ko waxati neexuma. waaye tous yaru ngay nappe nii yow lan la. bugguma ko ma ko waxati. waaw loolu dafa jaar nga ma ciy napp de man ragaluma la de lu leer naa lay wax. ragaloo xool ma yéen ay di wax man ragaluma la de. waaye ñeme ñoo ma tamit de. ci lan noonu. ah man ngay waxal de. waaye yow. boo waxaa man dee ma xool. waaw yow fii mooy yow terrain bi ngay nekk di wëy la rek. fii mooy sa terrain loolu moom grave. looloo tax ma man la terrain yi gis nga maa yor caabi yi mu ngi nii. caabi yaa ngi nii. yow may ma maa ko yoree. looloo tax ma man la. loolu tax ñeme ñoo ma de. loolu moom jaruñu si tabax quoi xamal ma la waaw. demal uyu doo dem ubbi. est-ce que am na est-ce que du client yi. xam naa est-ce que soxlawuñu appartement wala. ah dafa mel ni ñooy fëgg noonu. est-ce que bëgguñu appartement wala ne. ma dem xool. foo jëm. ma la kii waale. dama raxas lii nga yëy. ma bàyyi wax ji ñaaw nga ne maan nga yëy kii. Bonjour papa, bonsoir maman. Teranga Sénégal wuje du ko yak. Takusu du ko yak. Wuje du ko yak. Oh wow. Chele kolok. Jai Gonzalez pour chériser bëgg lu yomb moom opportuniste la ñaari jamala am mbaaco xadi xëri mbagu mbaaco ginnaaw toolu njaay da koy raasatu ginnaaw toolu njaay da koy raasatu instant bi sama xool mooy mel ni xool yaay Sadio Mané macha allah. yaay kan. yaay Sadio Mané footballeur. loo xam ci xolub yaay Sadio Mané yow. instant bi sama xool mooy mel ni xool yaay Sadio Mané macha allah. yaay kan. yaay Sadio Mané footballeur. loo xam ci xolub yaay Sadio Mané yow. moom daf ko tàmm ëpp ko sori. da nga xam yaayam. bien sûr sama xarit la ku baax la de. ak baax. dëgg la Dakar gi yëpp yaa xam loo ci jublu. en tout cas xam naa ne moom waxagoo sa soxla. fii ak ngoon xam naa ne di nga wax sa soxla ci Dakar bi. xaa ji nag xam naa ne am nga loo ci wundu. xam naa ne am nga loo ci wundu. léegi ci kanam xam naa ne di nga ko wax waxagoo sa soxla. xam naa la. yow mii xam naa la. waay sama di jaay Dakar ji mbaa du ànd ak xiir gi. nga may jox Dakar di ma xiiree. tey damay teel dem tëdd de. waaw gis nga waxagoo sa soxla. baax na. dëkk bi warutul. dëkk bi kay dara neew fi. dëkk bi kay jàmm ak salaam rek a fi ne. en tout cas kontaan na parce que am na lu mu gën a am solo ci sëy. mooy communication. communication. waaw.
xam nga parfois da ngay kii mën a am xulo mais après fu ñu gaaw di dugg si bal maax bal naana di expliquer lépp Dakar bi neex na de. lépp pour yow la waaw Dakar bi neex. xam naa la. waay yow ci kër ji xam naa la xam naa la. di jaay damay rus sax di jaay Tons. Tambaco. Tambaco. mais Tons li ñu def noo ko mënee. waaw Tons lan lañ la mën a joxee en dialogue bu toll nii mais yow acteur nga war a doon Tons. et puis dialogue bi nga teg ko si temps actrice bi mu xam ni yow tamit da nga ko war a jox dialogue mais Tons. Tons d'accord na nga xam. ah mais franchement. Tons ak année yi nga def ci mariage yëpp. waaw waroon nga xam nan la ñuy neexalee jigéen lan la gën a bëgg et tout ça quoi xaw a jonge tuuti galant tuuti quoi. lii sax marché nga benn point ndax jënd nga ay bonbons. exactement Tata Mbathio mais baax na. lii raccord la parce que tey boo doon jënd charité pour jënd ko Tata Mbathio mais dafa am na ko koy joxe. la manière bi et puis dialogue bi nga koy jox ndànk-ndànk moom mu lay jox dialogue bi 1 2 3 mu am kii proco. est-ce yaa ngi gis Tons am na dialogue bu ma daal. ok. laay sama ñaan nangu na. non gis nga mbëggeel day topp nii ba ci biir kër. lii bu doon mbëggeel lu mu doon. gisuma ko. xool bul wax kontaan naa. yaay saxaar gi rek ci biir àll bi. daal dina sarax sama biir xol. xoolal maa la raw. xol ne ko càppe taggate ko xotti ko wasaare ko sànni ko ci géej. mbëggeel lay def lii. man maa doon doxaan sànq yow ci biti. souris chat. kaña. mboot ginaar. mbëggeel dafa rëy. xoolal bul wax. mbëggeel la neex. yow man maa la doon doxaan fii sànq. damay waaw. da ngeen a réew ah yéen amu leen benn vergogne te su ngeen ma tuut dinaa leen def lu bon ah. ñun de mënoo ñu def et que ça soit la première et la dernière fois fermez-moi. da ngay yóbbu lii. ma bien sûr. dama la ko yéen ma leen di woy yow. yow kon toppoo ma. fii dama fee ñëw sama jëkkër laay seet c'est la maison de mon mari. ton mari. yow ko mari waaw. Ndiaye Gonzalez. kon yow ñaareel bi ñuy dégg bi yow la. waaw man la. takk suuf. yow yaa xadi. te leen koy dégg ci xaw xadi te leen koy dégg ci kaw. yow am nga fit de. ok. yaay moo am fit dëgg. yéen a ko gën a am fit. waaye yow tamit kenn ëpp la fit. bien sûr. léegi nag dinaa la wax fit ba ñu koy bind. ak ko concevoir. mu ngi ci biir. yow looy def fii. gis nga man fit. balaa ñu ko bind. di ko réaliser. boobu laa jëloon li ko war a composé. kii de boo ko duggee mu lekk la. kan man. man waxuma lekk waaye dama koy dëbb. da nga am fit. waaw déglu. Mbathio. yow lan la. lu tax nga ëppal. da nga am fit. waaye dëgg la waaye man duma def violation de domicile. mu ngay moral. mu ngi moral. nee lay politique nii. politique. en circonstance de cause laa leen di wax parce que doo ñëw kër nit di ko def violation de domicile dama ko def. waaw parce que Ndiaye da dama soo egsee na nga def ndànk ma baliser terrain bi nga doog a dugg. ok noonu la. ba terrain bi di koy baliser. ñoo ngi nii. ñoo koy baliser. ñun ñooy baliser buñ la baliser wul doo yéen. doo dugg. yéen ñii. waaw. da nga koo wedd. jarax ji ak mus bi. da nga ko wedd. da nga weddi loolu. da nga wedd dinaa ko kay. Mbaa. non. Mbathio. yow looy woote. déet. gëmoo ni. am nga fit amoo fit dañ koy xool. baax na baax xam nga léegi lan la sax. mooy da ngay wàcc ci suuf. ci suufu escalier nga toog. nga xaar. fan lay wàcc. ci suuf escalier bi ma nga ñëw toog. di sama kër jëkkër di wàcc. du ma wàcc wut xoolal ba lànk naa. ngay wàcc wala wàccoo. lànk naa wàccoo. am nga dañuy yoo. ci suufu escalier acca. waaw. nga bëtu. tax suuf. na nga na bëgg a tax suuf. bu ñu am na fit de. non kii dafa ëpp kii. mais booy. booy fit da nga dof booy.
non booy tay mais moom ñoo lay non booy est-ce que lii foog ñu répété waat ko waaw loolu non dañ koy jëlaat il faut ñu répété parce que non dañ koy jëlaat dañ koy jëlaat lii foog ñu defaat ko non non il faut ñu jëlaat répétition bi parce que non maa ngi soog a comprendre booy booy yéenay ndaanaan booy li moo tax lii mooy yàlla mooy xam di boole quoi yow mi sax ndaanaan nga jalo bi nga bàyyi rek pap et puis tegaloo waaw tegaloo femme bi tegaloo ko nii waaw actrice bi actrice bi di wax nii mu ne waaw kii kan ana kan ana kan lan la xaw ma lan Jai Gonzalez Murcherise bëgg lu yomb moom opportuniste la ñaari jamala am mbaaco xadi xëri mbagu mbaaco ginnaaw toolu njaay da koy raasatu ginnaaw toolu njaay da koy raasatu du laay du ak laay bu kër gi yaa ko ñoom la ñooy dugale ci bopp njaay lu ne toog leen si kaw lan si yar ko si yar toog lalu ma kenn du toog mbaaco ni ko baax nii rek bu baax mbaaco daal xam naa ne yow yaa ngi yëkkati woon Ganza doo boy waaw Mbaaco yow daal yaa ngi yëkkati woon ndax nag li nga dégg fii sànq lépp dañ doon nafar ay formation yu yor daal ay cours yu ñu yor daal doon nafar waaw doon ci lekk daal di ko xool na lañ ko jóom a ñoŋalee ba mu ñoŋ loolu la daal. non wax na dëgg sax ndax xam nga Gonzalez moo ne nañ ko jàngal xam nga ñu dañoo am ay cours yoo xam ne dañ ko doon suñu maam yi. nañ ko jàngal nan la ñuy téye jigéen. nan la ñuy def ba jigéen bëgg. ak yooyu quoi. ndax suñu maam dafa ñu ko bàyyee daal. waaw ay lépp lu jëm daal ci waaw docteur jeeg ñi. waaw ay chirurgien jeeg yi. ay ophtalmologue jeeg yi. waaw yooyu yëpp la ñuy boole. comme loolu yor nañ ko te doon nañ ko suñu maam ñu ne suñu tonton mi Gonzalez biñ ko seetaan mu mel ni comme yenn góor ñi parce que dafa bëri ay góor yu mel noonu am na góor yu bëri yoo xam ne ñu ngi fii Sénégal mais xamuñu nan la ñuy téye jigéen. dëgg la. ñoom xamuñu naka la ñuy téye jigéen. c'est vrai ñoom pour ñoom jigéen mooy ñëw rek après salaamaaleykum jox ma añ jox ma reer après non ñun ñu ne ko doo bokk si ñooñu. non jàmbaar la nag. jàmbaar la nag. doo bokk si ñooñu jàmbaar la nag. ñun ñoo ngi fi. doon nañ ko sunu maam danañ la ko may. da ngeen tawari ba pare pour ma gëm leen ni surtout yow. non yow déglu ma. boo jaayee fukki maami jàmm gestu yam sama war ngaa xam li muy jaar. xamal dëgg ma. waaw du li nga foog. laay du li nga. wuy ma. baatub jigéen bi ma dégg nag. may wax ngay tawari nii ba bëgg ma gëm la. wax na dëgg. fàtte naa baatu jigéen bi. non mais loolu lay wax. dañ koo fàtte expliqué. dëgg dafa ñu fàtte expliqué. wa si la ma ñu dal ba expliqué wuñ ko xoolal li nga wax dëgg la. xam nga Tons comme moom. dafa yor baatu góor daal. bon moo ko war a gérer. mais comme amuñu baatu jigéen. ñun ñu créé baatu jigéen. sa waay jox ko. nijaay ma defaral la añ. nijaay mbaa noppaliku nga. noonu la fa demee. ñun lépp la ñuy def mu jël baatu góor bi laa la wax nii lépp mat ñun nafar ko ba mu mat laa la wax nii mais Tons jël baatu góoram kii jël baatu jigéen ñi itam lii daal dafa demee. yéen doy yéen waar yéen ñaar ñii man ngeen yàpp man jën surtout yow yaa ma si gën a soof yow nii. yow moom laa si gën a sipsone yow. ndax da nga sopp yow. pourtant moom moo gën a mokkal kuur yi de. sama maam moom la gën a waxal ci kuur yi de. waaw man nag sama maam man la gën a dee. dee na man tamit. waaw dee na la mais yow ay aljuma loolu doon dee ma dafa ma doon dee lundi ba aljuma. dimanche bi samedi bi ñu ñaar ñu bokk. ñii ñëw. yow nee naa la boo jëlee pause del toog école sa goûter sa lépp mu ngi fa lan ngay baagante nii si kër gi man maa ngi si jàmm dara mettiwu ma maa rek ma rek ma dégg. yaay
yow seetlu naa ne ba nga tasee ak sam papa ba tey nanguwoo jëlaat beneen góor lu tax loolu. man xaw ma damay bëgg a jomme xaw ma damay bëgg a waar bon xanaa nga am ku lay dee ci suuf ah dee du say wax mbong nee naa la xale dafay wax xale day liggéenti lu mu war a liggéenti lii ngay liggéenti ëpp na sa moom yow xam nga ne bu dee jëkkër rek gënoo ma koo bëgg mais man maa gisul góor bu ma doy bu may sëyal gisuma ko yaay boo peesee ba te nga xool di nga gis ay góor ndaxte fii Sénégal bi ay góor yu baax bari nañ fi. loolu de jiitu na sa juddu ay góor yu baax waaye nag xam ko moo jafe. su ma xëppee samay bët dinaa xool moo ne gumbawuma damay xool bu baax de man maa amul ci kenn confiance te nag gis nga àdduna boo nee tekk wan la yoon yoo xam nga loolu sax. tekk boobu nag moo tax ma xam ne tonton Gonzales moom rafet na baax na jantal na man daal xaw ma daal nu ma ko mën a waxee daal masha Allah man daal bu ma sañoon daal mu nekk sam papa. tonton Gonzales nekk sa papa. Embong Samba mbo mo capacu Embong Samba tibb boo xoolee sax man maa leen wax ngeen jëndaaleel ko mbiskit da nga bëgg mbiskit ak soow man la ñu jëndal sa mbiskit bi nga bëgg après ma defaral la poñse ma tipo kon na ngeen ma andil biscuit bu bëgg ni biscuit bu waaw bi ma bëgg ngeen ma andil nii. waaw dugg la bu waaw. yàlla baax na. kontaan nga. waaw. loolu dugg na. waaye am na après ñu dem ñu xool suñu déet kaay. Badiane tata may ma leen rek. ndax jàngalekat da nga koy mat. ndaw soo koy jàngal mu def yenn yi. danga ko koy wax. waaw am na la nga xamal. bés ni ko tey na dakk ñu lay wax nga dof lu na ngay jàpp li lay wax ñun suñu maam daf lu ñu bàyyee ñu ko fooy waaw et puis yaa koy bàyyi moo dégg waaw c'est vrai est-ce que yaa ngi dégg loolu la te bii duñu fay location ci contrat bi la bokk man booy kay man yàlla ma yàlla may ku mel ne tata Mbaaco moom biscuit rek mu aw yi bu doon ginaar xaw ma fu ñu jëm location non payé boy ils sont exceptionnels ces gosses mais oui ma defaral la poñse kii tipo dinaa defar. yow la ko baax yaay ma tipo waaw retaanal yow tamit ñu def nii ma tipo aw la ma bëgg retaanal ba xool xaaral ma dem yeggali sama répétition ak boy dégg maa ngi ñëw boy kii boy laay man kii lii tax mu jël gune ya ndaw yii rek ne ñàpp si ñoom ne du leen bàyyi non man xel teey na ba pare man ka tooti kii moo ma si gën a soof bëri pexe boo waxee mu ne kew a kewaar may wax mu naa duma fay location weer wi lii dinaa ko lijjanti ba mu lijjanti ko ñii billaay nañ xam ne man lañ ko diggaaleen waxal waay du ma leen topp ba ñu xam ne topp na ma leen du ma leen bàyyi. Si partenaires et sponsors nous ont fait confiance. Mame Diarra Déco Sorombe brioche dorée Anne Mariste 2 mu ngi nekk sa droite jano ak Ecobank bi. Smile mooy gu mbégte mi.
Woré boutique 17 avenue Cheikh Ahmadou Bamba Dakar wala nga woo ko ci 77 573 76 96. Chez les colocs,